وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سان إلهي بالمناجهات وابدا أنا يد الأنغات دل علي الحلماء والأولياء من لا يزال قوتي والعولياء. خسيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. خسيدتي فاقت قصائد الكرام خسيدتي فاقت قصائد الكرام خسيدتي فاقت قصائد الكرام قصائد الكرام قصائد الكرام قصائد الكرام. خسيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقعد أبدا خير المرام خير المرام خير المرام خير المرام خير المرام. خديتي محجلة كل ملك كان مناجئا وأعصى الملك مع التواجع نصر الله ليب لا إله إلا الله. ba tey rek mbokk yi kon ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ngeen topp ñu rek fii ci Salam TV ci suñu deuxième partie bi ànd ci ak Mamadou Sène Xasida ginnaaw bu ñu defee première partie bi nag ñu ngi wéyal deuxième partie bi fii ci kër ay waajuram rek ci càkku teefam ngeen topp ñu rek bu ngeen bëggee xam Mamadou Sène ay ambition am waaye tam Mamadou Sène digganteem ak ki nga xamante ne mooy idolam di Serigne Mbaye Ngom. Serigne Mbaye Ngom nag kenn dootu ko présenté fii ci diwaanu Ngoundiane ak li ko wër waaye dañ waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Mamadou Sène digganteem ak xasida Serigne Touba yi ak ay projet am waaye itam rawatina nag digganteem ak ay soppeem rawatina ñi mu àndal tey jile waaye ñi mbokkal milieu bi nga xamante ne ñooy yëkkati xasida ci biir Ngoundiane ak li ko wër. mbokk yi topp leen ñu ànd ak yéen ak Mamadou Sène Xasida fii ci Ngoundiane. قبل بما للمنتقى قبل kii comme niñ leen ko waxee woon sànq rek dañuy ñëw rek ci deuxième partie bi incha allahu taala ànd ci ak Serigne Mamadou jànkatu xasida tey ñu jóge ci daara jële Mouhamadou ñëw fii fekk si suñu wayjur yi lan moo waral déplacement bi ak lan moo waral tey nga ñëw war a def fii deuxième partie bi Mamadou. waa kay jërëjëf sëñ Abdou Salam comme ni nga ko waxee rek jóge nañ ci daara ji ñëwaat fii ci daara ji lépp di daara ji ndax yëg-yëg googu rek lañ ci am. daara jee ñu jóge ak bii nii benn kër gi la du ñaar mën naa ko tudde Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra te Cheikh Ibra Fall mooy bunt bi kon ni mu demee noonu rek la mënoon a demee tombeeg waajur yi ak kéemaanu suñu borom biñ ñëwee yëggal leen yëf yi xamal leen ne fee lañ ko bëgg a defe ñoom tam dañ ñoo joxaat ndigal ngir ñu defee ko fii mu doon ñaari bëgg-bëgg yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek moo ci raw ndimbalam ba mu demee ni kon loolu tamit day tegtale nit ki lu muy def rek war na cee jiital maanaam ndigal du ëpp di yees caabi la waaw loolu moo sabab ñu def ko ñaari parti
amoon nañ yéene defe ko fee defe nañ ko foofu suñu waajur yi jox nañ ndigal ñu defe ko fi ñu defe ko fi kon ñaar yëpp jàll na. fi ñu koy doore sax léegi dégg nañ suñu yaay def ay fàttali yu am solo ci yow. waa kay waaye itam mu am lu mu wax lu am solo mooy kii sama doom la bëgg na ma bu baax. waaye itam fàttali fa nga xamante ne wax nga ko léegi ci émission bi aussi. waaw sa jaar-jaar ci xasida yi. lan lay def ci yow ak looñ ci mën a fàttaliwaat sa diggante sa yaay. waaw xam nga yaay ci doom moom mooy li ñëpp di yëgg ci doomam li doom yëpp di yëg tamit ci yaay la ñuy yëg te sama yaay sama digg ak moom maanaam def day loo xam ne maanaam baatin bi daa ëpp zaahir si xanaa duñu bëgg sax di ci waxtaan di ci xuus ndax yàlla xam na ndax kat nii mu mel nii doxut yàlla mi dogal ci ñun la ko suñu boroom jaarale bi ñuy gane jamono la ñàkki tànk ba nii ndeysaan loolu rek doy na ci tegtal loolu nag loolu la yàlla dogal mënoon na gën a metti mënoon na ko bañ a fekkee ñun ñu bañ koo fekkee yàlla mi nga xam ne moom moo yor ruu moo ñu teel suñu ruu yi teel ko ruwam ba lii muy fekke ni mu fekke ko waaye muy ku baax di ab Baay Faal di ab seex di kilifa loolu nag ni mu nekk suñu waajur taxul ñu koy seede ci moom comme li may wax Sëñ Mbay rek saa su ne sama nijaay nga waaye jàppewu ma la nijaay sëriñ laa la jàppe ndax li ma nekk yow yaa ma ci jiitu te yow ci yow laa ci yow laay roy loolu daal na ma sama digg ak sama waajur xam naa lu mën a xew xam naa ne kilifa la ndax wala du seexi la arab ba ka seexi waa kay noonu la dem nga bari li ngay tudd Sëñ Mbay lu bari ci say waxtaan. waaw mën nga ñoo dikkal ci sa relation ak Sëñ Mbay. sama lépp la sama sëriñ la sama lépp la sama roywaay la moom rek laay xool loolu gone yi naan moom rek laay topp am na mag bu tudd Ibra dama koy wax si kanamam maa ngi koy waxaat ci à travers télé bi ñëpp di ko war a dégluwaat xam kon loolu du lu may ragal maanaam yéemalewu ma ko ak li mu bokkal maanaam sama waajur bu jigéen ak bu góor yemalewu ma ko ak kenn loolu la yàlla dogal teewut kenn ku ne ci ñoom cër ji nga am ci man dama la koy jox waaye Sëñ Mbay sama sëriñ la sama lépp la te nu ma ko jàppe rek jàppe na ma ni ko raw waaw ci xasida yi ban taxawaay la ci def ak sa tolluwaay fii ci milieu bi nga nekk xanaa comme ni ma koy waxee rek man def may tiitaroo loolu la may wax te loolu moo jaadu man tamit bokk na ci li ma koy wax fu ma mën a toll ci xasida yi rek yow laa ciy gunge fu ma ci mën a toll rek yow laa ciy gunge ndax ni ma ko waxee ci première partie bi yàlla Sëñ Tuubaa Sëñ Mbay Ngom la def support bi ma nampatal ci xasida yi Sëñ Mbay Ngom la def support bi ma nampatal ci xasida loolu nag nangu dogal la rek wax dëgg jànkatu gox bi nag rawatina dox bi Ngunjaan wax dëgg si yàlla dox gi ma gis ñuy dox par rapport ak yeneen jànkat yi ma xam wax dëgg wute na lool macha allah macha allah différence am na ndax dèjà rek lii firnde la ci kii sama jëwriñ la ñoo bokk di topp Sëñ Mbay Ngom mu mën a jàng lool nag muy Sëriñ Daawda Njaay gis nga fii ñu génne nii la yëgale xew gis nga mu ngi nii ñëw fekke jotaay bi kon loolu rek ak tegtal la ci ne ñun benn jafe-jafe amuñu ko suñu biir kenn ku ne nu yàlla def sa morom neex na la waaye man mën nga dëggal ne jafe-jafe am na même bu dul ci yéen ndax wax nga am nga li nga wax léegi mooy ni ngeen mel bokkul ak ñeneen ni ñu mel waaw xam nga melokaan boobu ci milieu bi lay waaw xam nga li Sëñ Seex Faal Mbawar di wax rek pañe guro mënul ñàkk maanaam lu ñuy tuddee sankar maanaam milieu boo dem muy budul jànkatu xasida yi jàngalekatu alxuraan yi am nañu jafe-jafe journaliste yi yow mii di ma laaj nii ma lay tontu am ngeen jafe-jafe seen biir ku mën a doon am nga jafe-jafe sa biir waaye li weer te woor mooy kenn ku ne xamal sa bopp man nag sama bopp mooy ñëpp laa yéene jàmm waaw ñëpp laa yéene jàmm nu waaye def sa morom rek neex na ma ndax damay xam ne du man
yàlla la yàlla mooy dogal mooy def lu ko soob faalun li maa yurit man fii laa ne te jàpp naa ne ñii ma bokkal tund bi yëpp jikko jooju la ñuy yor ndax moom la ñuy wone exemple bii ma la jox nii maanaam doy na sëkk kii sama kilifa la ak gis bu nekkoon ci moom wala ak rey jotaay bii mu fekkee du ko fekkee waaw kon noonu la dem mooy li ma la wax rek xam nga Sëñ Tuubaa bu la taxee jóg yu bari day oyof ci yow yu bari day oyof ci yow Sëñ Tuubaa daa am ñi wuti xasidaam yi di ko jàng fekk moom jàngloowu leen am ñoo xam ne Sëñ Tuubaa moo leen tànnal boppam jàngloo leen xasida loolu tamit lu mat a ràññee la yow suñu borom bu la defalee tawfeex nga nat sa xol liir sa xol dugg sa ruqu manakan xam nga ruqu manakan maanaam ruqu manakan weet yow sa digg ak sa borom xam nga ne man lii may wax sama digg ak sama mbokk bi lu wér la ci man te kenn fekkewul maag suñu borom nga liir loolu ci yow xam ne loolu benn xollu kiñaan ak soxor nekku ci yow da ngay mën a waat ne yow mii Sëñ Tuubaa moo la jàngloo xasida te mooy indi lu yàlla dogal ci sa mbokk rek mu neex la loolu boo ko defee sa bopp yeneen yi dafay jógee ci milieu bi ndax est-ce que amul ñoo xamante ne xëy na kon business moo leen ci dugal waaw dañ ci dugg par xëy na amour la rek ñu dugg ci wut ci li ñu am wala wut ci tur waaw mën na nekk mën na bañ a nekk mooy li ma la wax ci panier groupe bi rek waaye man sama bopp rek lay xam man moom biir na ma ne xasida yi maa ngi koy jàng ci yàlla rek tax te it payug yàlla rek laa ciy séntu la waaw wax dañuy delluwaat rek tuuti rek ci ginnaaw ci sa wayjur rawat na nag fa nga bokk tey ñi jàkkaarloog yow à travers Salam TV bëgg nañ xam bu baax sa côté sa diggante ak say wayjur rawat na sa maam ndax wax nga ci Sëñ Mbaye Ngom léegi te mënoo wax ci maam it wax aussi ci Sëñ Mbaye Ngom ndax mën nga ci delluwaat bu baax ngir ñuy seetaan gën a mën a xam fan nga bokk waaw xam nga fi ma bokk moom daanaka dafay loo am xam ne daanaka damaa jàpp mën naa koo wax nag waaye daanaka waaw da nga koy wax ngir amaluma solo waaye amal na ñuy seetaan solo waaye man fi ma bokk yax bi ma bokk boo ko liiree càllal la gi maanaam ñi xam dëgg buñ ma gisee ma toog yor micro di jàng dañuy xam ne wàcc naa nii rek laa mën a mel ndax kat sama maam yi dañ ma koo liggéeyal ndax sama maam bu góor muy Cheikh Ibrahima Ngom comme ni ma la ko waxee woon maanaam bokk na ci ñi fi njëkk a gadaay ñu nangu soxnaam yëpp mu gadaay laxasaayu takk ndigli liggéeyali góor yàlla ba am ngërëmam bi mu amee ngërëmam la ñëpp wàññeekuwaat topp si ginnaawam tey ji Sëñ Mbaye Ngom moomu may wax noonu ci la bokk kenn ku ne tund bi yëpp ku ne boo sañoon mel ni moom waaw loolu xam naa Sëñ Tuubaa waajale nañu ko daal ci maam ñi waaw Sëñ Tuubaa waaj na waaw ok Sëñ Tuubaa waajal leen na ko waaye tey xam nga waxoo sa bopp ngir yow nga tàgg sa bopp waaw da ngay wax sa bopp ngir man mi jàkkaarloo yow war a mën a xam yow yaay kan ak fan nga bokk waaw ak sa diggante sa maam bi ngay wax ak li nga xam ne liggéeyal na ko Sëñ Tuubaa waaw léegi loolu tamit li ma ciy teg mooy tiitaroo sa maam tiitaroo la moo ko gën ndax tamit boo ñëwee ci wàllu jaag bi fii nii muy wàllu sama waajur bu jigéen sama maam tamit fii nii maanaam kilifa la woon waaw yooyu sax daanaka amul solo waaye tiitaroo sa maam tiitaroo la moo ko gën man sama maam dafa liggéeyaloon maam Tafsir Buubu Si la ba mu seexal ko sama maam bi jur sama waajur bu góor jàmbaar la woon kenn yàbbu ko woon ci fan wu ne man lan moo may xaar war naa góorgóorlu ba bu dee wàllu yàbbeel kenn du ma ko def war naa góorgóorlu sama diine ba sama maam yi ndax kat li mayoon sama maam yi loolu du toog rek jàpp croiser le bara moo leen ko may ak pas-pas ak góorgóorlu moo leen ko may te loolu yàlla du ko nangu waaw voilà fu waay yem rek yaa fa yemale sa bopp man bu ma amee ñu may diir mbag di leen xool di leen duut baaraam samay maam yi la waaw maam ñoom laay rivalité daal moom moo tax taluma kenn waaw nu waaye def nit rek neex na ma waaye sama maam yi moom lu ñu am maa ngi ñaan suñu borom mu may ma li ko raw waaw ndax dañ koo liggéey rek waaw
fële dañ ñoo yëkkatil lu am solo. fii dañoo bëgg nga ñëwal ñu ci Mbaye Ngom tuuti ci eeru Mbaye Ngom nga xamante ne tey moom. Mbaye Ngom. waaw ndeysaan. suñ Mbaye de daa baax moom. ndeysaan. incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سان إلهي بالمناجهات وابدا انا يد الانغات دل علي الحلماء والاولياء من لا يزال قوتي والعولياء خسيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود ابدا خير المرام خسيدتي فاقت قصائد الكرام حسيدتي فاقت قصائد الكرام حسيدتي فاقت قصائد الكرام قصائد الكرام قصائد الكرام قصائد الكرام حسيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام خير المرام خير المرام خير المرام خير المرام قديتي محجلة كل ملك كان مناجئا وأعصى الملك مع التواجع نصر الله ليب لا إله إلا الله أدي برم تبا dañuy rek ñëw ci say projet maintenant ndax macha allah dégg nañ li nga yëkkati dégg nañ sa jaar-jaar li nga waxtaan askan wi ñu ngi lay déglu bu baax a baax tey bu ñu laaj tey sa avenir tey ci lan la nekk tey lan mooy sa ambition ci liggéey bi nga nekk. yaa ak a yomb di jàng xasida Sëñ Tuubaa rek ba faatu wallaay point loolu daal mooy sama ambition loo ma jox si kaw suuf lu mu mën a doon bu dee lu ñu war a yor dinaa ko yor waaye lii moo ma ko gën a te it moom laa def numéro 1 lu ma mën a jàpp bu wootee banaa loolu ba mu jeex ma door a delluwaat ci loolu waaw fii laa ne waaw. tey gis nañu tey ak say wolore ñu toog fii ñëpp tey kenn ku nekk xëy na di nga am li nga yëkkati ci ñoom ndax loolu day wane sa encore li nga wax léegi seen relation yéen yëkkatikat yi rawatina yéen ñi bokk gox gi tey lan nga ci mën a yëkkati lan nga ci mën a wax. waaw daane la ko xanaa di leen séeréel ñoom ñëpp mbaax rek boo xam ne bir na ma ne nekkut ci man barki Sëñ Tuubaa xase dalee Sëñ Mbay Sarr mi Baye Fall monsieur le maire nga xool loolu rek cër googu ko yàlla dénk noonu day wone ak mbaaxam man mi ndongolu xeebu li nga xam ne solo si bariwul ma jaral ko diira tournage bi yëpp mu ànd ko ak ñun ndeysaan di conseiller di jubbanti di noddanti ngir lépp jàg muy ku baax mbaaxam nag dama ko mën a séere lool mu déggu ndax nasaraan googu ma doon jàng noonu sax yàlla dogal tolloon naa ci ak li yàlla namoon rek ak xaalu xasida gi tolloon naa ci ba ndeysaan maanaam yoon wi ñu war a jaar ba jàng jeexoon na waaye yéeneem taxoon na maanaam mu jël ñu en charge di ñu fayal privé moom mi àgg na foofu ak man maanaam jël ñu en charge di ñu fayal privé def na ko ay weer ma dem nag tamit ba xam naa lii moom attanu ma ko am na du lépp la ñu mën a wax ci laa dogee kii boobu waaye yéene mooy nii fekkoon ñu doon ay cadre wala ñu doon président sax de la république borom xol bu set la
ku baax la ku am yéene ci ñëpp la man dama koy faral di wax sax doo ab politicien waaw te xam naa bari naa ci moroom ci kaddu yooyu ñu ngi koy ñaanal bu baax li muy yootu yal na ko jot ànd ak nganeer sëñ Bay Baay Faal mi nag mu ngi noonu rek Baay Faal la moom day lu ñuy wër ñun lu ñu bëgg a doon te doon ñu ko moom la muy ku baax ku sell ku bëgg lu baax maggi gox bi yëpp ko nangul ak mbaaxam man mi sama waajur bu góor bi nga xam ne caaxaan moom daa xëy mu gont lu ma mos a joteeg moom rek ndëngte la wallaay ndeysaan maanaam caaxaan waxu ci dara am na fi mu ko teg te lépp yaram ak mbaaxam ak dëggoom moo tax jëmm ji tamit suñ seexu naa maanaam daanaka tey la ñuy door a xamante waaye mel na ni am nañ téeméeri at ndax loolooy Sëñ Tuubaa ndax maanaam esprit grandeur bi mu wone fii rek maanaam di door a gis nit ci ndeysaan ñëw dugg ko sa ñaaxu ko loolu Sëñ Tuubaa ñun rek la ko Sëñ Tuubaa defal maanaam dañuy dund àdduna ajjanay àdduna bu ëllëgee ñu dund ajjanay àllaaxira ndeysaan waa kay kii nag sama mag la sama lépp la rusuma ko présenté fenn aw ma kersa gu wone ko fépp ndax lii la yàlla dogal ci moom waaye bir na ma ne barkeb Xaadimu Rasuul barkeb xasida yi moo ma gën fuuf coono yi ñu nekkee maanaam bari na sa jafe-jafe ak gàllankoor yi ñuy gaar ñu rakkam yi ni ko yàlla def moo tax mais nag looloo soob yàlla ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom fëgg yaramam te rafet nañ ci njort bu baax ndax lii yëpp ay jaar-jaar la rek li yàlla dogal la salaam kii nag moom day sama lépp ndeysaan di sama magub jànkat ndeysaan wàcce niveau am nag di ko kawe wàcce niveau am ba mën a tolloo ak man di ànd ak man loolu day tegtale ak mbaax wax naa ko si biir émission bi ci yoon bi la ñu dajeeg moom rek mu ànd ko ak ñun waaw loolu tamit day wone mbaayal la gi ma mbaayal ndax moom rafet naa njort xam na ne maanaam ci lu mu mën a doon rek man maa ngi ci ndigal te moom loolu rek a ko ñor ak taalibe rek a ko ñor muy ku baax Sëñ Daawda Ngom xasaayit mën a jàng lool kii nag mooy général Sëñ Amdi waaw nga xam moom tamit sama xarit la sama lépp la ndax fi ñu ànde du fii ndax dëgg ñu liyee yàlla dogal tamit sëriñam ñu Sëñ Moustapha Fall di sama wóllare di sama xarit nga xam ne xarit bii may wax ni moom moo ma ko waxal boppam waa di suñu xarit waaye moo ma ne Mamadou sama xarit nga ma ne Fall mu ne ma waaw xanaa xamoo man du ma ànd ak kuy dëng-dëng waaw loolu moom wax na ma ko te it jëfe na li firndeel ne sama xarit la fekk na ma fii ñëw na jóge na ci la ba fii ñëw seet si ma jóge na ba ci la ñëw ba Dakar béréb ba fi may suturloo fekk ma seet si ma sagal ma kon sama xarit la te sa xaritu sëriñ moom sa xarit rek la mën a def li jiitu ci zahir may xamanteeg sëñ bi mu ngeeg man ndax ku yàgg a bëgg lu baax la ba muy metti laa koy xam mu ci ne ñu koy ñaanal moom tamit suñu borom yokk ko bu baax a baax ak Sëñ Tuubaa tey lan ngay tàggatoo. waaw xanaa sant ñëpp gërëm ñëpp santaat Sëriñ Tuubaa bu baax gërëmaat Cheikh Ibrahima Fall te ñaanal suñu jàmbaar ji muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha saggub murit yëpp mbaa boog saggub jullit yëpp mu yàgg fi lool Mbàkke te wér ndax yàggam fi kat suñu njëriñ la wallaay ndeysaan di ñaanal bu baax Sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall mu yàgg fi lool ndax bu fi yàggee rek lu sëñ bi bëgg dina ko am Sëñ Amdi Mbenda Fall bu fi yàggee lu Sëñ Muntaxa bëgg rek dina ko am wallaay ndeysaan damaa defee diggante daaw ak ren
bi mu fi toogee ak ren bari na li fi xew te loolu fit ak jom rek ak ñeme moo koy def waaw li fi jaar am na li fi jaar diggante bi mu fi toogee ak léegi ku amul fit amoo jom ñeme woo mënoo kon ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu boroom sam ko di ñaanal bu baax sama sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadilou Seck taqillah mu yàgg fi lool ci wér yàgg ñoo jiite kat ndeysaan defal na ma lu kawe moom tamit gis nga barki dem rek laa jógee ci tool yi ko Sëñ Abo joxoon muy ruuj bi ma agsee def ma nuyu na ñëpp waaye am na nim ma nuyoo ngir yéene ak cofeel gi mu am ci man ngir xasida yi waaw biñ demee ba ci guddi gi biñ xëyee ci tool yi ba ci guddi gi def maa woo ba ma ñëw mu ne ma na nga yëkkati xasida ma jëfe ndigal li mu xëyaat sant ma ne ma dégg naa la biñ liggéeyee tool yi ba Sëñ Abo moom Sëñ Fallu xalifa Sëñ Fallu ñëw war koo sant si bi sëñ bi di waaj a ñëw def maa waat ba ma ñëw mu ne ma sëñ bi bu ñëwee na nga ko yëkkati xasida nga xam loolu sag boobu defal na ma ko Seck ñi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te ak mboolem rakam yi topp si ginnaaw am mboolem maggi taalibe yi di ziar ba bàyyi tam ñoom di jawriñam fii ci jàkk ñi ñu àndaloon ci tool yi ñuy mag ñu am pastef waaw muy mag ñu am pastef ànd ak i gone te gone yi mën nañu leen dara te ngeen jur leen ñu toll ci war leen a wuutu waaye pas-pas bi dafa mel ni pas-pas bi ne ci ñoom nekkul sax ci ñun ndaw ñi ñu ngi sant ñëpp di gërëm waa kër gi yëpp samay rak yeeg sama mag yeeg di gërëm bu baax soxna si waa kay maa ngi koy gërëm bu baax ndax kat moo ma indil Serigne Saliou sama lépp indil ma Cheikh Ibrahima Fall